jamono ju njëkk ja xeer yi métti woon na lool waaye masta tontu du bëkk néeg du soxna du ku ko jege ku masta toog ak moom mu dalal la ci derab jàmbur masta am. bi Abdou Diouf de ñëw ci sëñ Daam Ka am ku ñëw ne ko yow sëriñ bi mu ne ko kii lim liggéey ci yàlla xëyoon na président ñëw ci moom man de fa laa jëm. boo xoolee photo yi da nga ko gis moom bëggutoon ko dalal ci derab jàmbur lu xeer yi métti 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 am na benn sëriñ bu ko mas a sànni xeer dama ko déggee dama mer ñëw ne ko kii li mu wax jéggi na dayoo de mu ne Babacar kii baayam sañ ci dëkk ba baayam génn àddina moom defu fa dara ma dem ba ci dëkk ba di jàngal doomi baayam ya du ko neex mu ne ma wolof nee na mbaam boo ko sëfee ba mu diis lu gannaaw koy wax bu ko déglu moom foofu la nekkoon luñ ko wax rek luñ ko mbas a wax du tontu waaw mu ne mujj gu ñaaw guddi gi doomu mooy nit ki topp ci deri jaami yàlla yi di cëppi cëppi di wax maam lor jaamab yàlla ma lay wax li ci Cheikh Abdou Barhama muccee te mucc ci jafe lool mu ne nag imaam Ghazali yi ne kooku su demee ba ci mujj ak jamonoom bu rooxo gay génn mujj gu ñaaw gu guddi gu duma gi mooy yàlla dafay dëpp xol bi xel mi rek mu dellu ci segi banque yi ak ndaw su rafet sama bàyyi ak ma sama jabar xanaa diw du ko takk ak yooyu ci la xel may nekk ba rooxo gi ne kottet mu ne su boobaa nag ni mu sëggee woon noonu rek sëgg googu lay dekkee parce que dafa doon rooxo gaa ngay jëm ci kaw waaye xel mi mu ngi dëpp sëgg mu ne mujj gu ñaaw ga gën a ñaaw nag mooy bu demee ba toll foofu yàlla dóor xijaab mu mujj di sikk ndax yonent yàlla Muhammad dëgg laa teem ndax alxuraan dëgg la waay ndax faydu dëgg la mu ne ba rooxa gi dem mu ne nag su boobaa dañ naan ko boodan laa message sa kooku duutu jegeeti ca gottab jahannama la jëm Sha'raani yi dëpp nag leeral wax Xasaali ji mu ne loolu nag li koy waral mooy teg sa làmmiñ ci deri jaamu yàlla rawatina aarifu billaahi Cheikh Abdou Barham masul nekk foofu am na ku ko mas a sànni xeer dikk fii Gàmbi ànd feek benn tëyoor bu daan sol mbubb yu rafet ñoom ñaar ñu def benn kaset dal ko bu di ñu indi ay waxam ci kaset bi commentaire ci indiwaat waxam commentaire ci di ko def ma déglu kaset bi ba mu pare ma ñëw ne ko may mën digal ma tontu lee mu ne yooyu daf ñuy tardeel nañ liggéey ba leen ñu wax bu ma dégloo kaset bi waa ji bàyyi sëriñ bi firi mu indi son sëriñ bi mu ne muy firi benn bayta bàyyi wa in raqasa sakraanu aw toora munshidan fa dalika min wajdin taqaddasa min lëbs sëriñ bi firi bayta bi ne ku tëb ba fecc ci yàlla dalika min wajdin bëggee la ko waral loolu la bàyyi wax waa ji déglu leen déggul sax arab wajd yaandu lay firi ma benn taalibeem bu nekk ca marché Kaffrine njënd ak njaay rek a ñu boole ma dem fa mu tegal ma kaset bi ma déglu mu ne ma dégg nga ma ne ko waaw ma ne ko waaye sa sëriñ dafa juum ma ne ko wajd bi mu firee bi mu contré sama sëriñ ne firi wut mbëggeel lay firi ñëwal kër ga mu ñëw ma wàccee xaamuus bi muy dictionnaire bi gën a origine ci arab ma ne ko nañ seeti baatu wajd bi xaamuus di ko ñuy souligner mosuma ko seet sax ci xaamuus may souligner ba ndekete xaamuus mu ngi bind ne wajd ay mahabba faqat ma ne ko xaamuus nee na wajd mënta firi lu dul mahabba danga ko ma ne ko sa sëriñ jàngut sarf tawaajud
benn baat bi la mais day sarfa ko yóbbu foofu tawaajud mooy firi yaanu mais waj du mbëggeel lay firi mu ne waaw lii de dëgg la ma ne ko bu fekkee sama sëriñ wax dëgg kon kooku dëgg dafa jàng Cheikh Abdou Barhama xam-xam la yoroon xam-xam la yoroon masala yu ruqee nag mës naa ko laaj gu ruqe ne ko waa man dama dem ci benn jàkka am benn waay bu may dal ñuy julli timis man jiitalu ma naafila mu pare mu ne ma lu tax naafiloo avant timis ma ne ko sama mazhab du koy def xam naa ne sax mu ngi ci Buxaari yi waaye sama mazhab du ko def mu ne ma non loolu dafa war mu ngi ci Buxaari yi ba ma dikkee ba ma nettalee sëriñ bi xaddiya boobu mu ne waa wax na dëgg addis ba sax addis bu wér la waaye sufiyank yi duñ koy jëfee dégg nga de maa waa ji nekkoon yal na ñu ko yàlla fayal bu demaan nag ba soxla ne këtt ne jonn ci lu mënta ñàkk daf naa la rek xaaral ma jàpp ñëw boole la ak Baye Niass loolu sëñ Talla sëtu sama seede la ci toog nañ Dakar sëñ Talla xoo ko ne ko sama benn xale ci aéroport sàngam xam na fa problème boo xam ne bii jaaxal nañu soo moytuwul moom ci lay doxee yàqu sëriñ bi ne ko ah mu ne ko waaw mu ne ko xaaral ma jàpp ñëw boole ko ak Baye Niass bu ko defaan rek dem jàpp njàppal bennam boobu felenka laayu jublu penku rek ne ko nii ba muy wàccee baaraam bi rek xoot sëñ Talla ne ko boole naa ko ak Baye Niass teguñ ci ay minutes sëñ Talla woowaat ko ne ko problème ba jeex na kooku jarul ziyaar jazakumullahu xayr ñu ngi gërëm Cheikh Baye Ewla Abdou Barham sëriñ bi ñun toppeewuñ la masala toppeewuñ la koom-koom toppeewuñ la dara billahi ñun suñ la topput xamuñ ngor ñun sa bàyyee ñu defar ñun suñ la topput xamuñ ngor ñun sa bàyyi moo ñu defar waaw fam ñu jëlee ñun xam nañ ko soo toogee ci liggéey bi di ci def loo xam ne ñun mënuñ ko suñ la topput ñun amuñ ngor billaahi boo xootee dañ la hoy si boo laajee suñu amee jox la suñu amul ne la baal ñu xamuñ ñaanal ñu ñoo xam lépp balaa ñu xoon a kontaan billaahi la ñu sa bàyyi daan def am na loo ci bàyyi lu bari def ko waaw xoon ni tëj ko kaso xoo mbéj borom mbéjaaw def ko jërëjëf rek lañ lay wax waaw dañ lay ñaanal nag yàlla yàggal la fi yàlla xaar la may la jàmm lool yàlla ñu la yàlla xaaral laq la fu yàq mënta xàgg loxo bu tàllalu jëm ci yow yàlla na ko yàlla damm ba ca mbagg ma yow nga mucc ku ànd ak yow mucc jazakumullahu xayran Seydi Cheikh Sabia ñu ngi lay gërëm sa teewaay fii rëy na lool ak ñun waaw sa bàyyi nit ku baax la woon sa bàyyi nit ku baax la woon lii nga def kontaan nañ ci de waaw daaw toll naa benn diggante Mirina ba Mirina daj Alaaji Malick Mudir rek moo ci doon koo xam ne danaa xëy ñàkk dépense xoo ko téléphone ne ko dara newul ci kër gi daaw ma def ko moom itam ndekk dara amu ko mu ne kon dañ toog déglu yàlla rek ñu daje ci jàkk ji julli tisbaar mu buux ma benn 100 000 ma ne ko léegi nag xam naa ne xaalis bi bëri na waaye bëgg naa xam ñaatal te rus naa koy compte ci kanamam ba may génn ma jaawale sama dàll wi ak dàllu Jibi Jàll léegi ba ma compté muy 100 francs ma xam ne li ma sol moomoo ko ma dëpp Jibi Jàll ne ma da nga am loo fàtte ma ne ko dee dama leen doon jàllar bil seen dàll yi fexe ba delloo ko dàllal bi sa bàyyi nit ku baax la ku tabeexoon la waaw yal na ne yàlla may jàmm allahumma salli ala sayyidina Muhammad